seen YouTube bi di Ndox mi TV fas yéene leen indi tey ay jàngat yi am solo ci rab bii di jasit français di ko wooyee crocodile. bu nu xoolee nag mën nañu wax ni jasit bokk na ci fukki animaux yi nga xamante ni ñoo gën a soxor ci àdduna bi, maanaam 10 animaux yi nga xamante ni ñoo gën a dangereux ci àdduna bi. gis nañu ne 13 espèces de crocodile ñoo existé ci monde bi, maanaam fukk ak ñetti race yoo xamante ni moo am ci àdduna bi. 2 yi nag mooy yi nga xamante ni ñoom taxuñu koo soxor, waaye 11 yi ñoom ñooy yi nga xamante ni dañoo dangereux. mu am ci ñaari façon jasit yoo xamante ni nag bokkuñu, yii dañuy dund ci géej, yii di dund ci dex. yi nga xamante ni nag ñoom dañuy dund ci géej seen guddaay toll na ci 4,3 jàpp 5,2 mètres. yiy dund ci dex ñoom nag seen longueur toll na ci 4,2 mètres. bu ñu xoolee nag lim mën a dund ci ay atam toll na ci 70 ans jàpp 100 ans, maanaam mën nañu wax ni sax jasit dina dund lu tollook téeméeri at. gaawaayam boo koy xayma toll na ci 30 jàpp 35 km/h. li mu mën a peser nag ci poids toll ci 400 kg ba 1000 kg. li mu mën a nen ci at mi toll na ci 60 nen jàpp ba 80 nen. booy xool force bi mu am nag, maanaam kàttan bi nga xamante ni moom am na ko, lépp mi ngi nekkee ci côté gémmiñ gi. am na sax ñu wax ni su fekkee ni jàpp na dara ba ngànk ko, loolu noonu mu ngànk doole ji mu koy ngànkee mi ngi toll ci 22 000 newton. bu dee lu mu war a mën a tenir nag ci wàllum xiifaay, booy xool jasit yi nga xamante ni ñoom ñooy doog a juddu nekk ay jasit yu ndaw, ñoom mën nañu wax ni mën nañu toog lu tollook 4 weer te seen lekk ak seen naan du demee noonu. bu dee nag jasit yu mag yi ñoom mën nañu toog lu tollook 2 at yoo xamante ni ñoom itam seen lekk ak seen naan du demee noonu. mu mel ni kon rab la boo xamante ni ñeme na xiifaay loolu. bokk na nag ci rab yi nga xamante ni ñoom dañuy dund ci ndox di dund tamit ci suuf, waaye nag mu mel ni dooleem bu nekkee ci biir ndox lay gën a feeñ. léeg-léeg sax su bëggee pàdd, maanaam bu bëggee lu mu lekk, dinay génnee boppam xool ba seen la mu war a lekk, waaye bu nuuroo rekk daal dinay attaqué, maanaam daal dinay song la nga xamante ni moom la war a jàpp pour dundee ko. jasit nag di rab bu yéeme waaye bari kéemtaan loolu. bu nu xoolee nag dëkk yu nga xamante ni ñoom lañu gën a bari ci àdduna bi bokk na ci Afrique, Asie ak Australie. tey nag lii la leen Ndox mi TV andiloon, kon nag gaaw leen gaaw abonné ci chaîne YouTube bi di Ndox mi TV ngir ngeen mën a jot yeneeni vidéo documentaire en wolof.